kon mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi. تعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. السلام عليكم ورحمة الله. mbokki yi ngi topp ci sunu site bi di Jazboul Chikhar TV ak mboolem ñi topp ñëpp ci majmuwa yi ñoo ngi leen di ziara di leen nuyu di leen ndokkeel ci weeru tedd bi di leen ñaan jàmm ko man nekk te di ko sàkk ci yéen di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul suñu mbooleem xeetu jaam yàlla te yàlla tëbb ñu ak kattan ak wér bañ mën a àggale li des ci koor yi comme ni ñu ko tàmbaloon te suñu borom duggal ñu ci fukki yu nekk yi ci fukki yu nekk ci digg bi yoo xam ne day wax ak njëggal la yàlla suñu borom ak njëggal te may ñu alal ak jàmm subhanahu wa taala. kon ba tey dañuy jàll di ñëwaat ci suñu bind yi nga xam ne moom lañ doon jàllale ci biir weeru koor gi yaakaar tey mooy suñu ñetteelu bind fu mu ñeent tey jii dañu bëgg wax leen ci mustahabbaatu sawmi ci yenn yi nga xam ne dañ koo sopp lool ci weeru koor xam ne sàmmanteeg moom wala nga def ko day gën a yokk sa yiw suñu borom subhanahu wa taala. liñ ci njëkk a leer mooy sopp nañ lool ci du woor muy jàng alquraanul karim. alquraan sax moom da nga ko war di jàng toujours ak ci jamono nekk ak ci saa yu ne waaye dafa rawati bu weeru koor dikkee ndax weeru koor mooy weer bi nga xam ne alquraan weeru koor mooy anniversaire comme nit ki ñu ngi jàppee ab dat ne dat bi mooy anniversaire bu ñëwee mu kontaan di ko màggal ñun alquraan weer yii nii mooy ab anniversaire su bu ñëwee war nañ ci gën a jàng lu bëri bëri kon sopp nañ lool ci ko war muy faral di jàng alquraan ndax ci weer yi dafa suñu borom wàcce woon sahru ramadan alladi unzila fihi alquran te sax nit ki rawatina ab jullit dafa war a sax fu mu toll di jàng alquran rawatina ci biir weeru koor dafa war a gën a farluwaat bu baax a baax di gën a jàng alquran jaaduwul ci ab jullit mu ñàkk a jàng alquran moom jullit mën a jàng bu nekk waaye na jiital alquran karim kon sopp nañ loolu ki woor mu gën a farlu bu baax di gën a di waqat ci gën a jàng alquran karim bu nekkee sax doo ko jàng war naa tuub bu baax a baax delluwaat nag du gën a fat du jàng bu baax a baax kon loolu sopp lool ci biir weer koor ba tey sopp nañ lool ci biir weer koor li ñu ak zadaqa muy saraxe tamit sopp nañ ko lool ci biir weer koor saraxe baax na ci jamono yu nekk waaye dafa gën a rawat na ci biir weer koor ndax weer koor nekk na mag boo xam ne lépp loo ci def ay mustahabaat yàlla dafa gën a ful ndax bu nekkul weer koor boo defee lenn yàlla mën ko fa nekk fukk waaye weer koor moom yàlla lañ ful moom danga xam man jaa bil asana falahu asru amsaaliha boo defee benn baax yàlla mën ko nekk fukk waaye bu nekkee ci biir weer koor moom yàlla mën ko ful loo xam ne kenn xam lu toll kon saraxe luñ sopp la lool waaye rawatina ci biir weer koor boo demee ci Masaalikul Jinaan sax Sëriñ Tuubaa dafa wutal bunt boo xam ne spécial moom ci wàllu sarax loolu ma nga naan sax amma tazabbuqu maa al-infaaqi fa jamaa al-xayraati bi ittifaaqi maanaam saraxe ak dundal sa alal ci yoon yàlla mooy mboolem yi yëpp ñu dëppoo di yaar yi saraxe li ci ëpp solo mooy saraxe bu ngir jëm yàlla ak dara lillah nga dara ngir jëm yàlla nga bañ ak saraxe ci lenn ba dara ndax sarax boo xajee ci lenn ba dara xam nga am loolu da doo ci amati yàlla kon nañ bëgg nit ki bi sarax bi ngir yàlla suñu borom subhanahu wa taala kese ba tey bokk na ci gën a sopp ci koor muy nga dogal ku woor maanaam nga fekk ku woor ba ngoor nga dogal ko ak donte na sax ak doomu tàndarma sax nga jox ko ku woor mu dogee ko lool ci luñ sopp lool aw yiw wu lay bëri ay ngëneel yu bëree bëri mi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man fatara daa'iman falahu ajruhu min xayri an yanquda min ajri daa'im zaaja képp xam ne dogal nga ko woor da nga am yoolu bu toll ne moom wooram te du wàññi ci moom ci yoolam dara dara kon loolu lu bëri ngëneel la mooy bu fekk woor ba ngoon dogal ko ngir dem yàlla ak loo ko mën a jox mu xéwloo loo ko mën a jox mu dogloo loolu day dugg ba tey ci wàllu dimbalante wàllu
ba tey bokk na yi nga xam ne sopp nañ ko lool ci weeru koor te muy gën a dolli saw yiw muy salaatu tarawih muy julli naafile gi def ci weeru koor loolu tamit luñ sopp na lool sunna la lu bëri ay ngëneel la mu nit ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam naafile na ñaari at yoo xam ne muy ñëw ji jàkka ji jiite mbooloo mi naafile ñaari at ba ca ñetteel at ba mbooloo mi toog nga xaar ñëwut après mu ne leen dama bañ di ñëw yàlla dafa fartal si yéen xoolal yéen sax ñu bëri yéen man dama bañ di ñëw dafa fartal si yéen waaye lu jiit na ñaari at naafile ñu bëri naafile ci jàkka kon naafile lu bëri ay ngëneel la waaye luñ soxla lool ci biir weeru koor ndax naafile yi sa la ñu rawantee ci lu baax ndax bu nekkee farata moom loolu moom yàlla moo ko gàll ci nit ku nekk moom li ñuy wax obligatoire la mënut a ñàkk ci doomu aadama moom faraay di laaj moom waaye naafile yi moom lu baax la xam ne sa la ñu rawantee sa la ñu dolli ko lu baax kon loolu lu mat a sonne la lu mat a fàmm bu baax a baax waaye nag naafile moom dàqantuwul sa koor dara moom am sa ñoo xam ne day laaj na ndax su ma naafile sama koor bu baax day def naafile moom jiituwut ak sa koor dara bu na sa koor dara baax dana wér waaye naafile yi moom sa yarawante day gën a dolli sa yiw di gën a dolli sa yu baax a baax kon naafile yi soxla lool ba ci tax Seydina Omar radiyallahu anhu bi mu ñëwaatee ci xilaafaam ci la dajalewaat mbooloo ñuy naafilewaat ci jàkka ji mu wut ay ilimaan teg leen fa ñuy naafile kon weeru koor sopp nañ ci lool ngay naafile di dund sa waxtu ci lu baax di jàng alxuraan yu mel ni ko defal sax ndax Jibril daan ñëw ci weeru koor di nafarat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy nafarat alxuraan ji kon loolu yow lii mu sopp la loolu ba tey nit ki ci weeru koor mu jënd lu baax di ko joxe ngir jëm yàlla ci saraxe kon lu war lu sopp la saraxe mbaax ci jamono yëpp waaye rawatina ci weeru koor ndax suñu borom moo xam ne doo leen am lu baax lu dul da ngeen a xool la gën a baax ci yéen ngeen jël ko ngeen joxe ngir jëm yàlla lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun kon di muy sarax dañ xool la gën a baax wala lu baax lu ngeen saraxoo waaye bañ a xool la yées di ko saraxoo kon loolu lépp dafa bokk ci ay ngëneel koor mu bokk ci yi sopp di koor te li sopp moom di gën a dolli say di gën a dolli say tiyaaba ci suñu borom subhaanahu wa taala ba tey bokk na nga xam ne sopp nañ ko lool ci biir weer koor mooy ak ixtikaaf mooy fukki fan yi mujj ci biir weer koor nga dundal ko ci jàkka ja loolu sunna la luy sopp lool ci weer koor lu bëri rek ngeen la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu mukk ci biir weer koor fukki fan yi mujj yi da daan dundalee sa jàkka ja di def ixtikaaf di julli di woor di yéen suñu borom ba fukki fan yi mat loolu soxal loolu wala ixtikaaf min nawaafil xayr ixtikaaf moo ci naafila ji bi soxal loolu suñu borom ne wa antum xaakifuuna fil masaajid ngeen di ixtikaaf si biir jàkka yi di julli di woor ngir maanaam di gën a jaamu suñu borom subhaanahu wa taala ba tey it bokk na ñi nga xam ne sopp nañ ko lool ci biir weer koor muy tabe bëgg nañ ci koor nit ki mu nekk ci ko tabe lool te tabe ci côté yëpp ci gën a dimbale ci gën a joxe alal lépp mu gën a maanaam mu tabe lool ci biir weer koor Abdullah ibn Abbas waxoon na ne yéen saa ku tabe woon na waaye rawatina biir weer koor kaana ajwada bil xayri min ar-riihi mursala fa tabe woon lool weer koor bi yoon day mel nañ ngelaw lu rëbb rek maa di ngelaw loo xam ne du bàyyi fenn lépp lay maasale ci joxe ci joxe ak ca tab jabi tax moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax loolu lépp boo gisee ñu soppati ci biir koor mooy nga tabe wala ngay sarax wala ngay dimbale nit ñi ci biir weeru koor loola lislaam moom njëkk a diggal suñu diine dañoo xam ne lislaam moom diine solidarité la mooy diine jàppalante la moo tax mu digal ñu ñuy joxe asaka bu amee nangam ci alal lañ ci génne joxe asaka mu digal ñu ba tey bu ñu wooree ba kooku jëm ñu doon zakaatul fitri ak sax yëpp mu ngi ci soññ bu baax a baax loola lislaam ñoom diine solidarité la lislaam politique bu ñu teg ba fi ñëpp jaaroon kon nit ñi kenn sonn ñëpp danañ dund ci dund bu dee dañuy wax ne jamono yi Omar ak Abdul Aziz maanaam nit ñi demoon nañ xam ne ñëpp dañoo amoon xam ne ku ñàkk sa xëftoon xam nga daanga génn asaka ba am koo ko jox ngir maanaam nit ñi jamono yooyu que jiite woon jubal ak politique bu baax ba mu tegoon nit ñi jaar sax ba ñëpp dañu mujj woomal kon lislaam
dañu bëgg ñu tabe lool di dimbalante ci suñu biir وإذا ngir سألك عبادي ñëpp mën a dund عني dund bu teel فإني kon loolu قريب tamit maanaam suñu أجيب diine دعوة moo ñu ko njëkk الداع إذا digal دعان kon yooyu yëpp maanaam ay mbir la yoo xam ne lu ñu sopp la lool ci biir weeru koor nit ki di sàmmanteeg moom dana waral ay yiwam ak xiyaabam di gën a bëri lool fa suñu borom subhanahu wa taala comme ni nga ko waxee sànq mel ne jàng alquran mel ne saraxe mel ne dogal koor mel ne salaatu tarawih ak ixtikaaf yooyu yëpp yuñ sopp la ci biir weeru koor yëpp day gën a dolli suñu borom subhanahu wa taala comme it am na ci yeneen téere yoo xam ne dañuy indi naan yëmbagu taajil futuur comme ni nga ko waxee ci bind ci ginnaaw maanaam gaaw a dog yëkkati dañ ko boole ba tey ci sopp ci koor moom sunna dëgër la loolu tamit nañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon ñoo ngi taxawlu foofu ba beneen bind insha allahu taala ñu yàlla ci yeneen ñoo ngi tuubal bu baax borom xam-xam yi nekk ci biir majmuwa bi di leen yaara baax di leen dokkeel fi ma nekk di leen ñaanal jàmm baax in uridu al islam mastata'tu ma tawfiq illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh وبينات من الهدى والفرقان mbokk yi abonné leen ci chaîne bi di Jazboul Chikhar TV ci information yi ni mu gën a gaawee lu koy indee gaaw leen ngeen abonné te activé cloche bi ngir di jot information yi ci tàng-tàng bi يعلمون شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان